ngeen jëf mbokki site internet yi Buzz Sénégal Actu dal leen ak jàmm ci xibaar. Moustapha Diop nag àddu ci wax ci li dal Amadou Ba ak ki nga xam moo di Fatima Kane ginnaaw nag ñoom ba leen arrêté tuumaal leen ne ñoom ñoo génnee li nga xam moo di ay dossier Ousmane Sonko yu privé ba tax na Moustapha Diop di wax ne na ñoom nag est-ce que nag ñoom kese ñoo ko fi njëkk a génnee ndax daal affiche daal nekk na loo xam ne Juan Branco moom moo ko génnee. Moustapha Diop mooy wax ba tey wax na nag sénégalais yi ñoom nag danoo gaaw nag partagé ndax jàpp nañ nag seen journaliste daal dafa deseni ndax ñoom lépp lu ñu jot rek dana koy partagé ci gaaw ginnaaw nag te duñ ko seetlu mais daal loolu Juan Branco dëggal na ne moom moo partagé